mu ngi dem de. génn mi ngi dem de. waaw dem na. wuy sama ndey. wuy yaa ko na. oh non daa toj. toj na de. non daa yàqu toj na. perte nga. territoire mi jeex na perte nga. doxal ak sa ko daa gën a toj. toxoon nga naan toj na. West Africa is a production. Gulay Mirago yi. mais c'est ça ban. loo lay nekk. kaay. Sasa. yow duñ fi nekk sax dina laaj affaire yi du gudd du gàtt. dañ laa xam bu baax. duñ fi nekk sax naan xam nañ la xamuñu la macha allah xool nañ la kaw suuf bu baax a baax gis nañ affaire yi macha allah gis nga kontaan nañ si. mais daa am lu xew-xew bu rëy moo am. man ak saawaay ñoo organiser soirée bu rëy biir tabu te classe nañ la ba pare bëgg nañ nag jour bi incha allah nga ñëw ndax yaa ngi si biir ñëw rek ñu def suñu convoi fàtte tabu. pare ngeen. waaye yéen ñi sama kanam gii da ngeen see liir ñàkk fayda wala ba man magum jëm bu toll nii man di dox sama dox ngeen may dogaale di ma wax ay waxu soirée waaye yow meg yow bàyyeegoo ba léegi. meg yow ba ma lay xam ngay bëlaw c'était en 2009 ba léegi yaa ngi samp bàyyeegoo 1 million sax mënoo ko téye bu wow ah danga koy am nag danga koy am waaye meg yow appart yaa ngi fa soirée yaa ngi fa paate yaa ngi fa yow yaay bëlaw men sa temps à personne yow meg bàyyil xam nga nag lan laa leen di bëgg a yëgal yéen ñaar ñii maa leen gën a bandi aller retour yéen a may dégg te bu ma leen rombati ngeen may woo di ma wax seen yëfu ñàkk fayda yi seen kanam yu leweti di mel ni ay nawe ngeen rangaloo ni di mel ni les deux gourmands bu mu amati na njëkk tey na mujj tey fa laa yem ak yéen. ok. yow booy ndek rek la bëgg nga ma sa bopp 2009. laa lii la yow mag nga de. ok. Grand ça va. ci loo ne. yaa ngi si jàmm. du yow laa romb fois passé bi ngeen doon taf affiche bi. waaw man pour seen fête bi. en fait ana seen directeur bi dama koy war mais téléphone ça passe pas. da ngaa juum de foofu boo amee directeur man lay doon maay Pablo. mais comment ça. xanaa déggoo ñu naan bëre de man maa moom gang gi si boppam ma. kon yow yaa ko moom. pourtant maa ngi koy wax si numéro bu ma joxoon keroog. benn téléphone am baaxul ñaar bypass la jël bis. mais comment ça. léegi la moo sa problème. man dama bëgg a bokk si fête bi léegi ñu def. est-ce que bienvenue. nga bëgg a bokk si fête bi dajeeg directeur bi. loolu yomb la. loo ko ma baat rek. kon kay loolu yow neex na. loolu dañ dem si biir rek ñu am nañ def. mais grand man damaa yàkkamte instant bi de. mu xoolal VIP laa lay laal teg la sama wet. yaa loolu. loo ko ma baat rek. loolu kay moom neex na. nañ dem. mais du ma yàgg de. nga yàgg nag ak nga ñàkk a yàgg si man lay dépendre de sans départ rek da ngay bëgg wala nga bañ. amul problème de toute façon man naa bokk si fête bi rek. d'accord. léegi na yow. yaa leen mën.
mun leen moo tax ma nekk fi 18h ba 23h xam nga loolu ñaata minute la yow. ma xam loolu waaye na nga xam ne suba 8h fi la may fekk de ñëw pour lan. ñëwaat xanaa. man nag duma moteur nag. mais luy loolu. non yow 18h ba 23h nga naan ma suba ñëwaat 8h. duma moteur. léegi amul problème mais ginnaaw suba dinaa tubal suba mais ginnaaw suba fi la may fekk. ginnaaw suba ginnaaw suba. lu ci am daal naa la woo. amul benn problème mais waxuma loolu à propos si fête bi. waaw doo nit foofu laa jëmoon. gis nga borom bypass ma la doon wax sànq. ki nga waxoon du directeur bi. waaw koo koy directeur man nag yaasa du ma soble. yow xanaa da nga dof yow. yow mën nga ma dugal fii 18h ba 23h nga taxaw fi naan ma yaasa bi doo soble. te yow carrément nga ne yow yaay directeur foofu noonu. loolu du mën a nekkee. toppoon sama bëgg. yow grand xam la man dooma yab de est-ce que yaa may dégg mais gis nga lii nii nan la leer na carrément Baye Fall dinañ si jot te nan la leer na du ma si yem de dinaa la laayfal bu cëkku ndar kàmm partagé ko si réseaux sociaux yëpp te Baye Fall dinañ si jot yow ku yabaate nga. ma wax la leen nag soo ko waxee Baye Fall sa der moo yàqu. ah loolu ngay wax. man góor laa yow jigéen nga. loolu ngay wax jigéen deram lu ko yàqu dafa yomb saay. mais di nga xam ne nag mën nga ko sikkal te nan la leer na gis nga lii Baye Fall nañ si jot danga maa xamul nag boo xamul ki nga ko sikkal demal. laxaa bu xënee moo nekk nii yaa xënee kay. waa Met. waa mais Kirda. Met bàyyil di ma woowee Kirdan namu naa la. maa la raw Kirda. bàyyil di ma woowee Kirdan yow respecté ma joxoo ma benn cër yow it. rek leel yow manqué nga torop ci loo leen nekk ci loo nekk. maa ngi nii. namu naa la. tuul yi kay. di cool an sa xarit. bii gàlle. mais mere naa la de. mais si lan. ndax seen soirée bi dëkk bi yëpp di coow. Sénégal njaay ñëpp di ko waxtaanee ngeen ma koy nëbb en tant que seen jigéen. waaw bu fi ñëw di ñu kaañoo di ñu mbalak mooy loolu yow xam nga ne affaire bi annulé nañ ko bi yàgg soirée bi dañ koo annulé dama lay mbalak nii. mais loolu nga ñëpp sama def si fulla laa nekk de. loolu nga ñëpp def si dañ kañ koo ñu ko annulé kan moo ko annulé yow doo bàyyi ñeme yàlla. mais xoolal bu fi ñëw di ñu mbalak quoi di ñu kaañoo yoo xam yow nga naka affaire laa lay mbalagee. mais soirée bi dañ koo annulé affiche ci dëkk bi nag. waaw affaire dañ koo kii waat mais gars yi ñu ne ko kii sax mais xam nga affaire mooy loolu xam nga dañ koo annulé moo tax kii wuñu la mais bu fekkoon kii yaa ngi si biir quoi. dëgg la kay maa ngi ci biir di wax lu la neex li ngeen def rafetul sa xarit moom ay pepp rasta muy mel ni maxu jataal yow ñoo far. ñàkk ngeen fulla torop dama la suñu bëri ok xaar ma woo Elsa léegi allo waa Za déglu ko booy sa sóob laa sante léegi waaye Kirda mun naa ay baxam soirée bi am na fan laa fii la dañoo mere ndax dañ ko ko waroon wax xagal laa ko wax laaj ma ko dama ko ne soirée dañ koo annulé amatul non loolu laa ko wax non kii kay booy su naree ñëw suñu soirée affaire bi du am kii moom bu naree ñëw du am waaw ndax ñu moom soxla wuñu si ay Kirda waaw lu ñu soxla mooy boo yoo xam ne ay matt lañ bant yu wow yi poto lampe macha allah yoo leen soxla mais ay Kirda moom mooy loolu waa der maa jaa sa gaal ah ay Kirda tamit Babou Diagne naar bi mais naka la gars jàmm lépp jàmm waaw mais gis nga gars mais booy wuy ma lu booy di wax dëgg la de. mais gis nga ah mais nu mu demee loolu waaw mais jàpp di noos rek GTCC partout wër naa la fu ne xanaa yow boobu kii boobu sa booy boobu nu mu tudd sax kii kan la booy boobu daf la daf say wër chaque jour ma laaj la ko pourtant maa ngi fi de maa ngi nekk si business yi rek di ko génn yi yaa ma gën a xam mais nag mbir moo gis mbir a tax ah j'ai un souci problème damaa jaaxle la moo xew xam ban problème laa am ah sama booy bi sa booy bi waaw maanaam damay waaj a am doom abo rijal góor yàlla yaa ngi dégg non du ma xam waay mais wuy ma bul ma duulal fenn non du ma ko duul affaire bi maanaam xoolal ci suuf rek xam nga maa yow fii yam noonu la demee quoi xam nga bu duwaanaam def yooyu noonu xam nga duulaaleeg yooyu fenn yi ma def noonu bàyyi naa ko instant bi léegi nag waaw j'ai besoin d'argent damaa bëgg a dugg ci naar bi pour mën a préparer mon fils avant de naître mun na nekk mun na nekk léegi nag instant bi yaa ngi 50 000 nii non non ñaata nga yor yow nii moom waaw sama compte
33000 képp ci ne te xaalisu daara ji la. bu naa laa jàppale ne mais nag yow da ngaa deful effort dara wu ma sa problème. ah mais xaalisu maajaal daara ji la man mi jël xëpp ko ci bu ko defee loolu lu ma ci gagné bu ñëwee ma jël xaalisu daara teg lu si des ma investir na la sama doom. am sa wéccet. loolu dong nga fi ne. envoyé ma ko monsieur Lo. mun naa jàpp 30 mun naa si jàpp 100000. 100000 100000 waaw vite fait. wuy ma xaaral sama kii léegi da ngay kii. waaw loolu kii kii waaw wala. da nga ma koy envoyé fii yow yaa ma koy envoyé yaa ma koy envoyé. waaw kon man maay kii. waaw. Aline da Bada ngay xaw a gaaw tuuti waaw. Alioune Bada ñëw na waaw. moom la xoolal. léegi xaar même kii xaar ma kii dugal naa ko. mu ngi dem de. génn mi ngi dem de. waaw dem na. wuy sama ndey. wuy yaa ko na. oh non daa toj. toj na de. non daa yàqu toj na. perte nga. 33 minutes jeex na perte nga. toj na ak sa ko toj daa gën a toj. toj nga naan toj. Bye. toxoon nga naan toj.